أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم mbokk ñuy déglu asalaamaaleykum mbokki àdduna ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam comme ni ma koy waxee rek di nuyu sunu kilifa Cheikh Ahmed Tidiane Niang bu daaray fajtal Cheikh Ahmed Tidiane Niang bu daaray fajtal bu Sénégal kon sa laa koy waxee daaray fajtal bu Dakar bu Mbour bu Saint-Louis bu Kaolack kon daaray fajtal bu Sénégal maa ngi koy nuyu bu baax a baax Cheikh Ahmed Tidiane Niang di nuyu président daaray fajtal benn la muy Masey Jong di nuyu Kalidou Gaye di nuyu ñëpp kon mbokk yi ñëwaat nañu ci seen alxamis bu nekk bi dañ defal alxamis bu nekk heure bii ñu leen defal ci wàllu émission yi ñu leen defal kon tey dañuy ñëw ci wàllu kaaraange képp koo xamante ne bëgg nga suñu borom aar la xam nga kaaraange dafa baax nit ki képp koo xamante ne sàggan nga ba ñu njibar la def naa dootoo tal dara bu dul rek lu dindi njibar loolu kon nag kaaraange dafa baax fexe ba kenn du man ci yow dara ginnaaw yàlla mi la sàkk dafa baax kon nag soo bëggee suñu borom aar la ba kenn du man ci yow dara da ngay bind fatihatul kitab muy bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim walad dallin loolu ngay bind benn yoon nga bind yaa muntaqimu junni yoon koy bind 1000 fois nga bind sotul xamar mi ngi ci alquran iqtarabati saa ba mu jeex nga bind ko benn yoon nga bind sotul mursalaati muy wal mursalaati urfan ba mu jeex ba pare nga bind sotul naziaati muy wan naziaati harqan wan nashtaati nashtan ba mu jeex soo paree nga bind alxaqatu wa ma adraka mal xaqa ba mu jeex insha allahu taala boo defee lii di ko sangoo def si xasu xay insha allahu taala lépp lu la waaye def du la wàññi dara ma ne boo ko defee lii kenn mënalatu la dara ku la ne géej gaa ngoog nee ko na ñëw lu dul yàlla neen lay doon ci yow kenn du man ci yow dara insha allahu taala ñu ñëw ci wàllu ubbeeku comme nit bu amee kaaraange ba nga xamante ne am na kaaraange ba jàpp ne suñu borom aar na ko léegi li des mooy ubbeeku ci moom loo xamante ne bu ko defee suñu borom ubbi ko mu mën a am dara téye njabootam téye këram sagu ci boppam kon bu koy ubbeeku lu muy def day bind yaa fataahu yaa razaaku ñaari turu yàlla yooyu lay bind yaa fataahu yaa razaaku da koy bind 71 fois juróom-ñaar fukki yoon ak benn mu bind yaa wahaabu yaa karimu yaa wahaabu yaa karimu yaa wahaabu yaa karimu loolu da koy bind 111 li mu kaafi kon yaa fataahu yaa razaq moom lay bind 111 yaa wahaabu yaa karimu mu bind ko 111 su paree mu bind zuyyina linnaasi hubbu shahawaati min annisaai wal baniin wal qanaatiri al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal xayril musawwamati wal an'aami wal xars zalika mataa'ul xayaati dunya wallahu indahu xusnul ma'aab loolu lu mu koy bind 33 fois muy li mu jàlla insha allahu taala bu defee loolu suñu borom dina ko dimbali lu mu wut dina ko am wërsëgam dina yaatu dina ubbeeku insha allahu taala kon loolu bu ko defee da koy sangoo insha allahu taala bu ko sangoo juróom-ñaari fan lu mu mën a nekk suñu borom dina ko ubbi ba mu yëg ne ubbi na ko kon ñëw nañ ci kaaraange ñëw nañ ci ubbeeku ñu ñëwaat ci koy tukki koo xam ne da nga bëgg a tukki insha allahu taala nga yàlla may la ubbeeku ba yow ba nga tukki kon yow tukki boo ko bëggee defal lii may wax da ngay bind sottu naj mi muy wan naj mi iza hawa ma dalla saahibukum wa ma hawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha kon sottu naj mi ngay bind ba mu jeex mais aaya boo bind sottu naj mi rek da nga ciy dugal inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman foofu ngay yem kon surtout nañ mi aaya boo bind
nga bind suratul fath innaa fatahnaa laka ba nga egg ci siraatan mustaqiman. soo paree nga bind inna haza la rizquna ma lahu min nafaadin. inna haza la rizquna ma lahu min nafaadin nga bind ko. nga bind allahu wahaabu karimu zu tawli ganiyu kaafi razaqu. ba tey mbokk yi ñëwaat rek ci wàllu jël loo moomul, lépp loo am bëggoo ñu jël ko, lu mu mën a doon rek, lu mu mën a doon nga denc ko, moo xam ci kër la ne, moo xam ci hôtel la ne, moo xam ci place la ne, lu mu fu mu mën a nekk rek nga bëgg suñu borom aar ko ba kenn du ko jël, kenn du ko jël, moo xam mbooloo la, moo xam kenn la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, kenn du ko fa jëlee. da ngay bind lii, da ngay bind fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al azab. nga bind loolu ñetti yoon. boo ko bindee ñetti yoon incha allahu bu dee foofu am na suuf nga suul ko fa, bu dee amul suuf nga liggéey ko ba mu rafet nga takk ko ci buntu ba. boo ko fa takkee incha allahu foofu kenn du jéggi jël ko, du tiim kenn nga dugg fa jël loo moomul mukk ci àdduna, mukk kenn du fa jël loo moomul incha allahu taala. ñu ñëwaat rek ci wàllu ijaaba. nit koo xamante ne bëgg nga loo def suñu borom def ci ijaaba, loo dugg suñu borom def ci ijaaba. ijaaba dafa baax. ijaabatu mooy ñu nangul la, yàlla nangul la ba loo dugg rek yàlla saxal ko, loo bëgg suñu borom ànd ceeg yow, loolu mooy ijaaba. kon nit ñaa ngi sonn guddeeg bëccëg amuñu ijaaba, ñi ñaan guddeeg bëccëg ijaaba la ñu manqué, suñu borom nangulu leen. boo bëggee suñu borom di la nangul li ngay ñaan, lii ngay def. kon looy def da ngay bind wala nga jàng ko, ñaar yëpp mën naa nekk. da ngay bind wala nga jàng inna masala isa inda allahi ka masali aadam xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fa yakun. ñetti yoon. nga bind wala nga zikkar innama amruhu isa arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. ñetti yoon. nga bind taaha ma anzalna alayka alqur'ana. ñetti yoon. nga bind yaasin wal qur'anil hakim. ñetti yoon. nga bind saad wal qur'an. ñetti yoon. nga bind qaaf wal qur'an. ñetti yoon. nga bind arrahmaanu allama al qur'an. ñetti yoon. lii mbokk yi su la neexee nga jàng ko, ëf ko say loxo, ëf ko sa kanam, ëf ko ci big bi ngay binde, wala crayon ba ngay binde, wala bant ba ngay binde, ëf ko ci. bu la neexee nga di ko raxas nga di ci raxas say loxo balaa ngaa commencé bind dara. bu la neexee nag am zikkar nga bëgg nga di ci raayu di ci naan mu nekk sa biir incha allahu taala. loo wax suñu borom na waaw, loo bind suñu borom na waaw incha allahu taala. kon leer na mbokk yi. soo bëggee tamit suñu borom may la yombal, suñu borom yombal sa yu bëree bëri, loo dugg mu yombal ko, sa dënn rafet, sa xol rafet, maanaam yow loo dugg wala loo wax rek suñu borom ànd ceeg yow. kon del wax lu baax, parce que incha allahu taala ci kantanu yàlla loo wax rek suñu borom dina waaw. kon lan ngay bind? da ngay bind ayyu munqalibu yanqalibuuna, ayyu munqalibu yanqalibuuna, ayyu munqalibu yanqalibuuna. loo koy bind téeméeri yoon. fajar bu nekk nga naan ci, kenn du ko naan ngoon. boo ko naanee tey ci fajar mu jëkk sa gémmañ, bu subaa nga def loolu, ginnaaw suba nga def loolu, ginnaaw waat suba nga def loolu ba keroog muy jeex rek incha allahu taala. su jeexee yow loo waxat suñu borom nangu. kon booy ñaan del ñaan jàmm, koy tëkku del tëkku jàmm, looy def rek na doon jàmm. wax dëgg yàlla kon jàmm moo ñu tax a jóg. kon mi ngi noonu mbokk yi, mën nañ ko binde noonu ma wax ayyu munqalibu yanqalibu na téeméer yoon di ko naan fajar gu nekk incha allahu taala. suñu borom may la kaaraange. ba tey rek ñu ñëwaat ci koo xamante ne yow dañ laa bëgg nga mucc ci lépp, ku mu mën a allahumma salli ala sayyidil karim juróom-ñaar fukki yoon. soo paree nga zikkar yaa allahu yaa allahu yaa allahu yaa allahu yaa allahu téeméeri yoon. jeex na. bu la neexee nga zikkar ko di nga mucc. boo neexee nga bind ko nii ma waxee, sangoo ko di nga mucc. kenn du mën ci yow dara, moo xam mboolem góor la moo xam mboolem jigéen la, da ngay am kaaraange. kenn du mën ci yow dara ci barke Fatul Kitaab, ci barke Ixlaas, ci barke Quraysin, ci barke sang bu tëdd ba allahumma salli ala nabil karim, ci barke ismu zaati mu yaa allah. kenn du mën ci yow dara.
ñëwaat ak yéen rek ci ñaan goo ci julli goo xam ne day faj aajo nga bëgg suñu borom fajal la say aajo yow aajo rëy na yow yaa xam sa aajo ni mu toll sa aajo yow yaa xam nan la toll nga bëgg suñu borom fajal la ko moom mooy faj aajo yi ma ne julli ñaari rakk ñaar rakk yi loo ciy jàng rakk bu njëkk bi yaa ngi ci jàng fàttul kitaab mi alhamdulilahi rabbil alamin ba mu jeex ak ayatul kursi 11 fois fukk ak benn ñaar rakk bi nga jàngat fatihatul kitaab alhamdulilahi rabbil alamin arrahman rahim ba mu jeex nga jàngat lan isa zulzilatil ardu zilzalaha fukk ak benn nga sëlmal boo sëlmalee nga def astaghfirullah juróom-ñaar fukki yoon nga def salaatu ala nabi wala salaatul fatiha salaatu ala nabi wala salaatul fatiha boo ci def baax na loo ci def juróom-ñaar fukki yoon nga jël ismu bi nag nga jàng ko ismu bi mooy lan suxraju ruuxu suxraju siin la bu wow ak xaa bu am tomb ci kaw ak raa ak jiim ruuxu raa la waaw xaa muy ruuxu incha allah loolu loo ko def 1111 soo paree nag nga jël nga zikkar baat bi muy wax allahumma salli wa sallim ala ayni alxaqi allati tatajalla minha urushul xaqaiqi ayni almaarif al aqwam siratika taamil asqam loolu loo koy zikkar 77 li mu kansu boo defee lii soo paree rek tàllal yàlla say loxo yaa xam loo bëgg yaa xam looy ñaan bul wax daal lu ñaaw bul wax lu bon loo bëggul mu am rek bu ko wax loo bëggul mu am rek boo defee lii bul ko wax soo ko defee incha allahu taala suñu borom dina la defal loolu kon nag alquran a ngoog jox nañ leen kaaraange jox nañ leen ubbeeku kon nag ñu commencé ko tey jii nga xamante ne alxamis bu nekk dina am lu ñu leen yónnee ci youtube bi su ko defee ngeen mën ko jël jëriñoo ko alxamis bu nekk incha allahu taala dinañ ca ñëw kon li may tëjawaat rek mooy di nuyuwaat rek suñu kilifa Cheikh Ahmada Tidiane Niang yàlla na yàlla sàmm ko yàlla na yàlla dëgëral ko di nuyu daara président daaray fajtal Masay Jong Kalidou Gueye di nuyu sëñ Abdoulaye Ndour bi nga xamante ne mooy tax ngeen mën a jot ci yu mel nii nga xam ne alxamis bu nekk na am lu mu leen andil incha allahu taala kon nag ki doon wax ak yéen sëñ Diop la numéro mooy 77 456 87 80 77 456 87 80 kon incha allahu taala mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje alxamis bii di ñëw ci